asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki Wilane TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal tawféex ci biir ak ci biti bëggoon waxtaane rekk tuuti ci tariixa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi ci loo xamante ne ñi ngi ko jëlee ci sunu maam Cheikh Sidil Haj Malick Haj Malick dafa ñaan yàlla ci yaa awalan yaa axiran yaa zahira nawwir basaira abdika almutazallali la yabtalina allahu jalla jalaluhu bi baliyati al-i'raadi an zakal wali Maodo ñaanam googu dafa rëy mu ni woo yàlla ci turam yi màgg yooyu ni ko yaa awalan yaa axiran yaa zahira amoon na baatin waaye da ko dindi wayu attanu ko ñu ne ko Haj Malick interpellation yi nga def yàlla ci turu yu màgg yi loo ci jublu mu ni nawwir basaira abdikal mutazallali yow sama borom bi ma la ginnaaw bi ma la wooy ci turu yu màgg yooyu maa ngi ñaan nga leeral sa gisub jaam boo xamante ne dafa wàccee boppam toroxlu ci sa ron waaw toroxlu gi lu ko indi ak loo bëgg a wax mu ni laa yabtalina allahu yàlla maa ngi lay ñaan yàlla boo ñu nattoo bi baliyatil i'raadi an zakal wali gaar yi gaar taalibe ba du mën a jëriñoo sëriñ bi mel ne Cheikh Ahmed Tidiane yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ba gaar yooyu duma gaar ba ma mën a jëriñoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif lu tax Haj Malick ñaan loolu tariixa bi du caaxaan Sida Cheikh tarixam du modèle la actuellement nag dañ ko def mode mais du mode ndax mode bu ñëwee rek tendance ñëw kon tarixa bi modèle la mooy royukaay la dañ ciy royee di ci jëriñu waaye kenn du ko def mode ndax boo ko defee mode rek tendance day ñëw te bu tendance ñëwee rek folklore ñëw te loolu borom taxuloon mu jóg Maodo nag ñaan ci ñaanam gu réy gii yàlla musal ko ba gaar yooyu di gaar taalibe ba kenn du ko jëriñoo du jëriñoo sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na ko ci yàlla musal ndax tarixa bi da nga afam ay azkar da ngay dem di wazifa dem xadaratu juma di lazim te léegi gars yi da ngay gis am na ñoo xam ne ajjuma ba ajjuma la ñuy dem di toog ci géew yi te loolu modd la waaye lii farata ci yow nag nga xam ne da ngay wazifa di lazim gars yi dañ koy foyee moo tax Maodo ñaan gële nag ñaanoon na ni yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga sawaral samay cër ba ma mën a dem teewee malaan yooyu di wazifa ak xadara kon mbokk yi tarixa bi daal du modèle la te itam lépp lu si naa cheikh wax da ko jële si sunnas maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ne woon yonent bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi mooy seen modèle boobu nag moo ne ci tarixa bi ndax boo royee si na cheikh roy nga maamam rasulillahi te ni ngay def ba am yooyu boobu xeetu royukaay mooy da ngay mën di teewee xadara di teewee wazifa fonk azkaari tarixa bi képp ko fonkul loola dal yaa ko yóbbee sa bopp dañuy wax ne nag tarixa bi loo ko jox mu delloo la ko kon loolu lañu waxoon daal ci bayti bu Siraaj Malik ñaan ci amara nabiyu imamana bi tanazuli ñaan googu mu ñaan parce que fa la wax ya awalan moo taxoon ma bëgg mbokk yi nag ngeen bàyyi xel tarixa bi incha allahu taala ku ko def am ngërëma si na Cheikh beneen bi si toppit mooy message la bu ñuy lancer la jeunesse gis nga mag ñi amatuñ kattan balaa say ramadaw nga dem fajar ci jàkk yi ñetti mag ngay gis ñaari jeune pare nañ ci yéen da ngay nelaw ba 10 heures ba 9 heures ni man daal tarix bi lay nooyee fekk yaa ngi gaañ sa bopp te itam ndaw pas-pas la war a am gis nga yàlla daan na wax ni dajal leen seen force yi ngeen am wa aidu lahum mastataxtum min quwatin wa min ribatil xayli turxibuna bi aduwallahi wa aduwakum maanaam yàlla nee na lu ngeen am si force dajale leen ko pour faire face à l'ennemi waaw mais yow bu la yàlla joxee tarixe bi doy ni tarixe Sina Cheikh nga ni doo dem jàkka fajar kenn du la gis si fajar jàkka Sina Cheikh benn waaye dafa ñëw ne ko man de sëriñ bi mënumaa yeewu fajar mu ne ko delloo ma sama kurus te Siraaj Malik nee na boo gisee wasifa ak xadara am doole
te am njëriñ ci bi jamono bi ñu toll surtout si période bi ñu toll contexte actuellement mooy wazifa dafay garanti am réew garanti am dëkk fépp fu ñuy defee wazifa di fa defee xadaratu juma réew moom moo am sécurité day am sécurité te sécurité nag yaakaar naa ni du ngeen ma weddi ñëpp ko soxla si bii jamono kon nag ñi ngi ñaax jeunesse bi bu ñu jëlee tarixa bi nañu dem di sa géey wazifa yi buñ ko defee daal danañ am ngërëma si na cheikh radiyallahu taala anhu dama bëggoon nag waxtaan si Aliou Tamasini waaye dañuy bàyyi ba beneen yoon indil leen nag pourquoi jeunesse am doole si tarixa bi wa ma zalika ala allahi bi aziz allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim